julli ji loolu ci bàkkaar yu mag yi la bokk di maanaam julli jot nga ne xaaral ba ci kanam ci bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. ñu bari nag dañoo foog ni rek bañ a julli bàyyi julli mooy bàkkaar bu mag bi déedéet. tisbaar jot nga ne xaaral ba 4 heures dama am lu may def loolu bàkkaar yi gën a mag ci la bokk sëñ bi. xam nga lu tax ma wax la ko sëñ borom tabaraka wa taala nee na fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan yàlla mu ni ña nga xam ni bu mbooloo ma tamee di julli ca waxtu wa ña ca des daal di lànk bañ a julli bañ a ànd ak mbooloo ma julli ji maanaam julli wuñ ci waxtu wi daal waxtu wi ñëpp di julli bañ nañ ko julli ñoom yàlla mu ni ñooñu danaa leen sànni ca xuru jahannama. Abdullahi ibn Mas'ud yàlla na ko yàlla gërëm bi mu tekk aaya ji def ni wallahi ma taraku salaata walakin axaruha an waqtiha mu ni maa ngi waat ci yàlla ne ñii yàlla di wax bàyyiwuñ julli waaye dañ koo yeexe ca waxtu wa maanaam yeexe gi rek tax na suñ borom dana la sànni xuru jahannam yàlla nañ ci yàlla musal ci julli. kon yow mi topp marché yi ba waxtu julli passé déglul yàlla yow mi topp boutique bi ba waxtu julli passé déglul yàlla yow mi topp football ba julli passé déglul yàlla yow mi topp lamb ja ba julli passé déglul yàlla yow mi topp natt baak mbootaay ya ba julli passé déglul yàlla sëñ bi loo jàpp ba julli jot bàyyi ko dem julli ji dellu si waat ca da ngay def loo jàpp ba julli jot bàyyi ko te defi julli dellu si waat def li ngay def moo tax sëriñ bu baax ba ndeysaan yal na ko yàlla dolli yërmande nettali bu am solo la sëriñ Tuubaa Mbàkke nee nañ daa amoon ay dong yu ko doon liggéeyal di ko sàkketal ba julli jot ñépp dem julli ji taaliba ya bëgg ak njàmbaarte continuer sàkket wa sëñ ba julli ba àggal daal di ñëw seet si taaliba yi ni leen naka liggéey bi ñu ne ko ñu ngi ci de mu laaj leen ni leen yéen lu tax julli ji wu leen ñu ne ko kat liggéey bi lañ doon bañ mu tardé rek kat sëñ bi mu ni leen bi ñu nodd fan la sàkket wi yemoon ñu ne ko fii la yemoon bi ñu nodd mu ni tasaat leen sàkket wi wépp ba agsi fa ngeen yemoon ba ñu nodd ñu tas sàkket wi mu ni leen lagg leen julli ji doo ko yeggale liggéey bi lii mooy am njàngale sëñ bi lii mooy jàngale bu baax loolu mooy am njàngale mu baax maanaam kilifa ci boppam bu nekkee ci taalibeem da leen di wax dëggug yàlla gi da leen koy wax amul raayal amul nax-naxal waaye sëriñ bi toog naan ku ma liggéeyal dem àjjana ba pare bàyyi julli billaahi doo dem àjjana li fekk da ngaa tuub dugg ci li yàlla bëgg sëriñ bu baax nii sëñ bii def lay def ana bi ñu nodd fu yemoon fii tas leen loolu la sëriñ bu baax di def yal na ko yàlla dolli yërmande dégg nga ko loolu mooy dëgg sëriñ bi yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu ni fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun yàlla nee na mbugal xuru jahannam ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli di ko sàggane Abdullah ibn Mas'ud ibnu Abbas nee na ci laay ji ñiy julli di ko sàggane mooy ñi nga xam ni waxtu julli day jot ñu sàggan ba waxtu wa wees ñu bëgg koo fay nee na ñooñu la yàlla di waxal ci laay jooju kon sëñ bi nañu dellu si waat te xam ni suñ borom tabaraka wa taala daf ñoo digal ñuy julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yawmal qiyaam yàlla julli lay njëkk a laaj jaam bi su baaxee lépp baax su bonee lépp bon waaye nag bala ñu ko xool ndax dañu xool ndax yow daan nga julli am déet boo daan julli ñu xool boo daawul julli nag ñun la yow kenn du la àtt ndax ab yéefar nga yow maanaam ki ñuy xool ndax baax naam baaxul mooy jullit kat bi julli waaye ki ni jullit laa te du julli du jullit ñun nag mën nañ ko tuddee jullit wutal ko tur waaye suñ borom nee na du jullit yéefar la yàlla moom yéefar la ko tuddee loo ko mën a tuddee nag yow sëñ bi yaa xam waaye yàlla nee na yéefar la yàlla nañ ci yàlla musal